بسم الله الرحمن الرحيم. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu islam te mooy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. kon tey mooy suñu jotaayu ñaareel ci téere boobu ñuy wax saxiixu kalimi tayyib. ci dars bi jàll waxoon nañu ki nga xam ne moo taalif téere bi ak ki nga xam ne moo ko seggaat. kon tey dañuy ñëw ci tàmbalib téere bi, mi ngi ko tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim, turu yàlla woowu nga xam ne mooy lafzul jalala, kenn amul droit tudde ko kenn wala nga koy tudd, muy Allah, sunu borom mi nga xam ne mooy yërëm ñëpp ci àddina waaye mooy yërëm ña ko gëm ci al-axira. ginnaaw loolu mi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu dolli xéewal ci ki gën a tedd ci mbindeefam yi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mu ni yàlla moomu ak cant, waaye mi ngi ñaan ak mucc it ci mbooleem jaamam yi nga xam ne tànn na leen, waaye mi ngi seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ga di jëriñ, ñàkk a jaamu ga di lor, lu mooy borom bi tabaraka wa taala. moom dongu képp, amul bokkaale, amul ndendandoo, amul niro, waaye mi ngi seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jaamu borom bi tabaraka wa taala la, waaye tamit nag ak yonentam la. kon mu ubbee ko ci aaya alquran bi ñuy wax ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a ragal, yéen a gëm yàlla, ragal leen yàlla. yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla, ragal leen yàlla te ngeen wax ju nooy. am nañu ko firee wax ju jub, am nañu ko firee wax ju dëggu. Ikrama sax moom deena qawlan sadidan mooy wax la ilaha illa allah. ala kulli haal yaatu na, waaye mu ne bu ngeen ko defee sunu borom tabaraka wa taala dina yewenal seeni jëf, waaye dina leen jéggal seeni bakkaar. kon wax ju dëggu, wax ju nooy, wax ju jub, wax ju maandu day yombalal nit ki ay jëfam daal di yewen, waaye day taxit ñu jéggal ko ay bakkaaram. mu waxaat beneen aaya ne ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. mu ne ci borom bi tabaraka wa taala wax ju teey ci moom lay yéeg, waaye jëf ju baaxit moom moo koy yëkkati. am ñu ne kalimu tayyib mooy tudd borom bi tabaraka wa taala. mbooleem xeetu zikkar yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale na ko dafay dugg ci kalimu tayyib. mooy mbooleem xeeti zikkar yi nga xam ne yu ci bari am na ci darsi mu jàngoon, waaye dina ñëwaat incha allah ci darsi yi di ñëw.
mu ne wal amalu saalix jëf ju baax it nag yarfauhu moo koy yëkkati. am ñu ne jëf ju baax mooy mbooleem li nga xam ne ay farata la ci yow nga def ko, li la borom bi digal ci ay jëf yu baax nga def ko, waaye li mu la tere ci ay safaan nga bàyyi ko. am ñu ne zikrullah boobu de muy kalimu tayyib moom ci boppam mooy yëkkati jëf ju baax, ba tax ñu ne kon lu zikar bari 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 te àndul ak jëf ju baax du dem, ndax jëf ju baax de moo koy yëkkati. kon ñu ne kon wax lu mu bari bari it sunu borom tabaraka wa taala du ko nangu, wala zikar lu mu bari bari sunu borom tabaraka wa taala du ko nangu lu mooy dafa ànd ak jëf yi nga xam ne moom la war a àndal. mu waxaat beneen aaya ca kanam mu ni fazkuruni azkurkum, tudd leen ma bu ko defee ma tudd leen, waaye na ngeen ma sant te bu leen ma weddi. am ñu ne tudd borom bi tabaraka wa taala mooy julli ak mboolem xeeti sàbbaal yi nga xam ne ñoo mel ni moom. ñu ne bu ngeen ko defee faskuruni azkurkum, kon ma fay leen ko, ujaazikum ma fay leen ko, wala ma jéggal leen ci seeni bàkkaar. yonent bi wax na ci beneen xadis ne sunu borom tabaraka wa taala wax na ne ku ko tudd ci boppam mu tudd la ci boppam, ku ko tudd ci mbooloo mu tudd la ci mbooloo mu gën man ko tudd. waaye mu ne na ngeen sant ay xéewalam ci di ko topp, waaye bu leen ko weddi ci di ko moy. yàlla jox la xéewal googu sant ko daf ci bokk nga defe ko nam la ko waxe, nga dugal ko fam la ko dugal loo. su fekkee daf laa jox alal nga di ci génne azaka, di ci saraxe, di ci def ay yu baax, tabax ay jàkka, gas ay teen, bu boobaa yaa ngi sant ci xéewal ga, ndax yaa ngi cay def lam la ca sant. waaye su la joxee alal nga cay organiser ay feccukaay wala yoo xamante ni ay mooy borom bi tabaraka wa taala, bu boobaa yaa ngay jël xéewal ga di ko mooy borom bi tabaraka wa taala. yàlla jox la jumtuwaay boo ko jaamoo, waaye yow nga di ko moye. moo tax mu ne kon na ngeen sant samay xéewal, waaye bu leen ko weddi ci ay mooy yàlla. mu waxaat ci beneen aaya ni uzkurullaha zikran kathira, na ngeen tudd yàlla tudd gu bari. tudd gu bari nag mbooleem li nga xam ne lislaam jàngale na ko, wala muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci ay zikar, ku ko def da nga tudd yàlla lu bari. ndax koo xam ne boo yeewoo ba ba ngay tëdd, ba boo yeewoo ci guddi gi sax am na la lum la jàngal looy wax. boo yeewoo am na lum la jàngal, booy jóg ci sab lal am na lum la jàngal, booy génn sa kër am na lum la jàngal, booy dugg ci wanag wi am na lum la jàngal. noonu nga koy toppe ba keroog ngay tëddaat dellusiwaat ci lal bi mu am lum lay jàngal, ba keroog ngay yeewu ci guddi gi sax te jógagoo mu am lum la jàngal. kon ku ko def di nga bokk ci tudd yàlla ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla tudd gu bari, moo xam ci bépp place la, moo xam ci bépp waxtu la, moo xam dafa teel, moo xam dafa naaj, moo xam guddi la, moo xam bëccëg la, moo xam ci jéeri ji la, moo xam ci géej gi la, moo xam da ngay tukki, moo xam da ngaa teew, moo xam da ngaa oomal, moo xam da ngaa ñàkk, moo xam da ngaa tawat, moo xam da ngaa wér. fépp rek muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na fa ay zikkar yoo xam ne moom lañ fa war a def. kon xam naa pour bañ jotaay bi gudd dañ koy yamale foofu ba waxtu wii di ñëw wala semaine bii di ñëw incha allah ñu continuer ak téere bii ñuy wax saxiixu kalimi tayyib mu war a wax ci ay zikrillah incha allah. di leen jox daje beneen yoon, di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. وما أحلى اللسان الرطب بذكره ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد
ويولد بعدها فتح قريب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. غراس الله في الجنات ذكر الله يذوق حلا جناها الذاكرين. غراس الله في الجنات ذكره يذوق حلا جناها الذاكرين. فكم لك من بساتين إذا ما ذكرت الله رب العالمين. فكم لك من بساتين إذا ما ذكرت الله رب العالمين. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب.